salaam gars yi jaar naa leen bu baax a baax Moustapha Diakhaté dañ ko laaj ndax moom dafa bañ Ousmane Sonko muy mer di xuloog journaliste bi nañ leen dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. correction ce que tu viens de faire là. Pourquoi. yow maa la mag. nga woo ma ne ma ndax ma ñëw wala ma ñëw man la bàyyil ma ñëw. moo gën a woyof. ma ñëw di wax samay xalaat nga naa ma dangaa bañ nit. déedéet waxuma loolu de waxuma loolu de manière non dégloo ma ça c'est une manière non xaaral ma non s'il te plaît non s'il te plaît soo bëggee wax jàgg de bàyyi ma nag ma àggale. oui allez-y. li nga wax ni c'est une manière de dévaluer les propos de quelqu'un parce que bu fekkee nit ki wax di wax xel. di indi ay preuve yow jéemoo comprendre li mu wax nga naan ko da ngaa bañ ki ngay wax. non déglu non waxuma loolu président déedéet du ma wax loolu ma waxul. déedéet je n'ai pas dit ça dama ne. ñu bari dañu jàpp ne da nga am une dent contre Ousmane Sonko. mais lan nga ci ndax non. yow yaa ko jàpp. mais su ma ko jàppoon dama la koy laaj. non yaa ko jàpp. su ma ko jàppoon dama la koy laaj ma laaj du ma ñëw et moi tu m'attendais à cette question là dama ne. mais su ma ko jàppoon dama la koy laaj ça. oui. ne me repousse plus une telle question. d'accord on avance. ba ba nay tukki. on avance c'est de l'incorrection nit mënu ñëw di wax xalaatam nga naan ko da ngaa bañ diw. non président yow tamit yaa ngi may waxal loo xam ne laajuma la ko dama ne la. ñun li ñu seetlu mooy say sorti mais man waxoo pour man askan bi ngay waxal. man aussi damay laaj pour askan wi. waxoo benn non ça xam dama ne on avance léegi. non xaar oui allez-y. moi j'ai remarqué et je crois que tous les Sénégalais ont remarqué que très souvent il y a beaucoup de journalistes à chaque fois qu'ils t'invitent au lieu ñu wax ñu pousser la yow pour nga wax sa xalaat ñoom dañ koy nekk di solal robe. non c'est pas ton rôle. président yow tamit su ma xamoon ne. foo ko naan dama parce que c'est bon je comprends pas man Ahmed Aïdara moom ma woon ne ma dafa bëgg ma ñëw fii. moi je ne cours pas derrière la presse. je n'ai jamais demandé à être invité. Ahmed Aïdara moom ma woon ne daa bëgg ma ñëw pour waxtaan ak yéen. may wax samay wax nga naa ma dangaa bañ diw. non attention xam nga aussi c'est de l'impolitesse. président je reprécise ma question man waxuma la ne da nga bañ Ousmane Sonko encore une fois mais dama ne li nit ñi seetlu mooy say sorties le plus souvent da ngay tirer sur Ousmane Sonko. mais les gens waaw xaaral ma daaneel nag arrête débat xaaral ma daaneel dama ne man Ousmane Sonko c'est un acteur. mais dama may ma daaneel pour nga comprendre li may wax xalaat ci moom Ousmane Sonko c'est le premier ministre du Sénégal am naa droit wax li may xalaat ci moom maintenant su fekkee loolu yow loolu. mais président ça c'est ton problème. président soo ma mayul ma daaneel doo xam fu ma jëm. moi je t'offre l'occasion d'expliquer. non mais dañ lay invité. quand même c'est quoi ça. léegi bu fekkee bëggoo tontu ci laaj boobu ñu avancer léegi ñu ñëw. non laaj ça c'est une affirmation gratuite. non attention c'est une question. non président. metti mooy jàpp Sénégal yi bari jàppoon nañ ne xëy na. ñoom Ousmane Sonko bu ñu yoree réew mi daañu fi jëlee politique politicienne. da nga jàpp ne ba léegi mi ngi ci réew mi. mais bien sûr tey la wàllu gën a ay. ah bon. yow tam loolu mi ngi suñu kanam yàlla na nga gudd fan. yàlla na nga gudd fan. parce que pourtant sénégalais yu bëri dañu jàpp ne ñu ngi jubanti. mais jubuñu parce que bi mu jógee assemblée bi mu jógee Colobane déjà. jubuñu jubantiwuñu duñ jubal. ah bon. dama ne jubantiwuñu duñ jubal. d'abord nit kuy jubal doo def li Ousmane Sonko de wax keroog di jéem a boole population. na mu tuddati Colobane yi ak seen maire alors que décision bi déguerpissement bi ngi jóge ci gouvernement bi ku jub du waxee noonu. kuy jubanti doo maanaam duñ tàmbali opération bu toll noonu nga di ko arrêté. parce que affaire révélation du liggéeyu président la premier ministre travail de journaliste la. nitu politique du révélé rawatina ci nag koo xam ne dañu laa fal la ñuy xaar ci yow mooy jëf Ousmane Sonko pendant 10 ans mi ngi révélé. mi ngi fen mi ngi sos ba nekk premier ministre léegi li ñuy xaar ci moom mooy jëf la ñuy xaar ci moom maintenant nag yow. Ange Bernard lañ fa def. man jàpp naa ne jarul. hôtel Asalaay nag. qu'est-ce qu'il faut faire concrètement. hôtel Asalaay 7000 mètres carrés la. mu ëpp terrain yi nekk Ange Bernard. ab hôtel ba ñu fa def ci domaine maritime bi lañ ko def. da nga jàpp ne yooyu yëpp dañ leen fa xaar màggal rek. Ousmane Sonko ak Diomaye keroog ba ñu génnee kaso boobu lañ sanc. léegi kon bu ñu dindee. est-ce que seen teyu bakkan tax ñu sanc. est-ce que du sécurité bi aussi moo leen imposé. bu jéem a indi l'explication dama ne. non je demande damay laaj. non moi je parle du domaine public maritime. Asalaay est installé dans le domaine public maritime. boo xam ne ka moomoon suuf sa Ablaye Wade moo ko may. wax nañ ni Pierre Goudiaby Atepa moo doon def médiation entre borom hôtel Asalaay ak ki moom terrain bañ jaay ko ba mu tabax. mais nag président Dakar boo fi bëggee génne hôtel yi nekkul ci plage bi dina yëpp. dina doy waar de. kon loolu da nga koy wax Ousmane Sonko. en tout cas yu bari ñu ngi ci plage bi. da nga koy wax Ousmane Sonko. man est-ce que du sécurité. foofu laa jëm seeg yow rek foofu laa jëm seeg yow damaa jàpp nag. oui su ab nit sañee tabaxub hôtel ci domaine public maritime waaw lu tax yow.
amuloo droit am kër ci domaine public maritime yow lan la hôtel gëni borom hôtel bi Mali la dëkk Mali la dëkk c'est un malien Azalaï borom waaw ku bëri alal la d'accord ku bëri alal te mën a investir je souhaite que mu yokk mu def 1000 Azalaï Sénégal ak yeneen yu mu mën xam naa yi mën yu bëri maa leen di ñaan nag ngeen di abonné di like vidéo bi fekkee da ngay soog a dal suñuy vidéo abonné nga like vidéo fekkee yàgg nga ci chaîne bi abonné nga like yaa ma gën a xam tey Moustapha Diakhaté lañ leen indiloon tey suñ ma doon tànnaloo ki nga xam ne moo gën a bañ Ousmane Sonko Sénégal dama naan Moustapha Diakhaté la mook Maître El Hadji Diouf ñaar ñooñu lay tànn ci ñi nga xam ne ñoo gën a bañ Ousmane Sonko Sénégal Moustapha Diakhaté li nga xam ne loolu lay mer loolu mooy dëgg quoi journaliste bi dafa laaj Moustapha Diakhaté mu wax bu pare mënu ko li ngay wax nii ñu bëri dañ naan yow da nga am problème Ousmane Sonko wala da nga bañ Sonko affaire yooyu noonu Moustapha Diakhaté nag loolu moo ko mer loo quoi journaliste yi dañ koy faral di laaj question boobu noonu yow lan nga jotee Ousmane Sonko ak yow ban problème nga am ak Ousmane Sonko gars yi dañ ko koy laaj lu bëri moo tax muy jéem a aatu journaliste bi naan ko yow danga ma laaj sama xalaat nga naan ma ay dangaa bañ Ousmane Sonko commencé indi ay wax yoo xam ne teguwul quoi di ko jéem a napp di ko jéem a arabtu Moustapha Diakhaté nag kan moom buum bi rek yow nga bàyyi xar bi yow danga bañ Sonko nekkatul loo xam ne ñun dañ koy laam-laame wala dañ koy fooge affaire yooyu noonu loolu dafa leer Sénégal yëpp jegem yow xam nga ko sax ba wax ko foo dem journaliste yi dañ la koy laaj yow nag nee nga journaliste bi na mujj tey na njëkk tey mu laaj la question boobu noonu ñun xam nañ ni yow da nga ko bañ quoi mais yow nanguwoo loolu noonu nanguwoo ñu jàpp ni yow da nga ko bañ yow xuloo nga ak journaliste bi ba pare ci da nga ko bañ ak bañoo ko xuloo nga ak moom ba pare quoi léegi nga ñëwaat dalaat ci kaw Ousmane Sonko di xaste di wax di naan Sonko nekkul wax ko du dëgg nee nga jub-jubanti amul si dëkk bi pourtant yow li nga weddi loolu nga indiwaat fii nii ndax bépp nit ku baax koo xam ne moom si réew mi xam nga ni ñii am nañ yéene liggéey Sénégal mu jaar yoon quoi am nañ yéene bi mën na am nag seen yéene matagul quoi mais ñoo ngi si nañ dem rek mais dañ leen di war a encourager est-ce que dafa gum nañ fi 3 mois ñoom am nañ yéene defar dëkk bi ñoo ngi soog a ñëw pour lan lu tax yow mënoo taxaw nga encourager leen pour ñu gën a jëmal ci kanam quoi gën a liggéey nga ne non doo def loolu quoi da ngay taxaw samp quoi pour xeex ak ñoom pour waaw mooy loolu comme ni ko waa ji waxee démb rek waa ji nee na day baare oto Ousmane Sonko day baare oto Bassirou Diomaye Faye nee na nag buñ ko wutal de temps saa yu bu ko sentiree rek lay dem def ko nee na kenn du ko wutal dat mooy wutal datu boppam mooy génn mooy baare oto Ousmane Sonko waaw lu mu ci góobee nag nee na dana ko gar waa ji loolu la wax mais lan moo ko fi jar laa xamul quoi lan moo ko fi jar ngay xaru quoi di tayli sa bakkan noonu xanaa amu ay doom ak ay affaire yooyu ay jabar lan moo la naqari si àdduna bi quoi ba nga naan dangay dem di baare ji oto Ousmane Sonko sooy dem ngir yàlla na nga ko yëgal gars yi quoi nañ ko yëgal nit ñi gendarme ak police yëpp nañ dem toog bàyyi la ak booyi rek jarul sax ay gendarme di génne wala ay police nañ la bàyyi ak booyi rek ñu réglé la ba nga ne cooc gendarme du génn police du génn yéen dama yaakaar ne yéen da nga na dof quoi yéen Moustapha Diakhaté moom da nga bañ Sonko du question loolu da nga war a nangu ñu la koy laaj quoi nga naan ku la ko laaj neel waaw loolu mooy dëgg quoi mooy li am yow da nga bañ Sonko booy wax lu jëm ci Sonko sax da ngay mer da ngay yéeg pour lan ndax haine bi nga xam ne am nga ko ci Ousmane Sonko noonu la fa demee yow da nga ko yàgg bañ nag du tey jii nii da nga ko yàgg bañ mais yàlla baax na bu mënaloo ko dara sa morom tamit mënalu ko dara Ousmane Sonko mënaloo leen ko tus wax bàyyi rek ngeen am ci moom loolu dafa leer bëgg naa nag ngeen jënd glace quoi waaw mooy loolu ndax seen xol yi moom tàng na torop seen xol yi tàng na torop sama gaay ay ñoom Moustapha Diakhaté fii ay ñoom Bougane Gueye moom non man kooku mënuma ko comprendre moo tax bëgguma wax ci moom lu bëri quoi ndax moom kenn xamul lan la mooy loolu sama gaay benn question laa leen di laaj quoi Moustapha Diakhaté dafa bañ Ousmane Sonko wala bañu ko loolu kese laa leen bëgg a laaj tey
jaajëf vidéo foofu la yem maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi sama gars yi ba ci beneen vidéo bëgg naa leen bu baax a baax da leen abonné di like nag jaajëf